السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبكي وقل جاء الحق وزهق الباطل نيغي لين دي نوي بو باخ دي لين دوكيل دي لين زيار دي لين بالو حق دي لين بال دي نيان يالا يالا ناني يالا بولي بال خمنا تاي wa mbokki waqul jaa al haqq wa zahaqa al batil tay dañu ñew tay pour firi suratul mutaffifin suratul mutaffifin nak ñi neenañ makkiya la ñi neenañ madaniya la ibn mas'ud ak dhahhak ñom nenañ saaru yi makka la wacce ku melni hasan ak ikrama neena saaru wi di suratul mutaffifin madina la wacce waye ku melni ibn abbas mom dafa wax ne len li madina la wacce len li makka la wacce li commencé ci sar wi ba ci innal ladina ajramu ba ci aya bi ngay duggé fofu lolou lepp madina la wacce waye innal ladina ajramu ba aya bi ba sar bi jeex ibn abbas neena makka la wacce waye ku melne jabir mom dafa wax ne sar bi di suratul mutaffifin ci digeentem makka ak madina la wacce yegit na kon wuti ku nek ak li nga wax yamul amna ñu ne makkiya la amna ñu ne madaniya la amna ñu ne len li makka la wacce len li madina am ñu ne ci digeentem makka ak madina la wacce li nak bo demé ci tafsir qurtubi dang ko jafé suratul mutaffifin nak bi yantibi sallallahu alayhi wasallam ñewé medina amna borom xam xam yo xam dañu wax né ñom ay commerçant lay waye niñ doon naxé baxul yantibi sallallahu alayhi wasallam neen waylul mutaffifin waylun lil mutaffifin ci lañ bayé di ca di neus neusal ci sen nepp ba niñ faato sar wi di suratul mutaffifin fanweri aya la ak jurom ben 36 aya di limu law lam 30 la waw 6 la wa di limu law mu commencé baatu waylun lil mutaffifin alladhina idha ta'alu 'ala an-nasi yastawfun al mutaffifun moy ñi nga xamne dañuy neus neusal ci sen nat dañuy mus musal ci sen nat mus musal nga xay li ñi def baxul waye dañuy min li ñi def bax na ndax sen tapale yalla commencé té ci ben baat bo xamné da nga ci dégg baraghat alquran waylun moy alhalak walkhusran walazab waylun mbugal mutar waylun ak alku waylun ak perte ñel na kan lil mutaffifin ñi nga xamné dañuy mësmësal ci sen nat té moy ñu waxana buñu dé nat dañuy tapalé ci nat yi ci nat bi ñi nat mais alku bi ñu giir alku bu ré tapalé ci nat bi ñi nat bu féké ré jaay alku bi mi alku azul ak al-akhirah mo tax suñu borom jël baatu waylu dana
mbugal la mo xamne fi ci aduna alakha lay don sunu borom ne nak waylun ak alqu waylun ak mbugal lil mutaffifin ñal na ñi nga xamne dañuy mas masal ci sen nat sunu borom di leral mutaffifun ñe ñan mune alladina moy ñi nga xamne iza talu bunde nat ala nnasi lu bayiko ci nit ñi pour jëm ci ñom yastawfun dañuy matal natu ba buñ dé nat dal pour lu jëm ci ñom dañ koy matal wa iza kaluhum buñ dé natal nit ñi aw wazanuhum wala ñu leen di pétel yukhsirun dañuy fertal natu bi dañuy fexé ba du mat nga di ci déggé ay déggéen yu bari manam ko xamné budé wax jimi ci mom da koy matal wayé budé wax jim ci kene day wañi wax ji du ko matal di wañi ak kenen da ciy dugg ci mutaffifin lay dugg alquran dafa balagha dafa am balagha dafa jotal motax bu sayrine abdat balaghatuha da'wa mu'aribiha yalla ne ala yazun ulaika annahum mab'uthun ala yazun bo dama ci ibnu kasir mom danan dakoy firé xana ragalul ñom dañ lay dekkil ëlëk kikoy def xana ragalul mok ñam koy defantel ñom ñepp dañ lay dekkil ëlëk bo dama ci tafsir baghawi mom danan xana wul wuko wuulul ci mom ne xana wuuru ko ne ko xana wuurul ci mom ne dañ koy dekk ci ëlla hein mune ala yazunnu manax dafa ndortul ulaika ñooñu li nga xamne dañuy neufnatul ci sen nat annahum ne ko ñom mab'usun dañ leen dekkil li yawmin azim ci bis bu mag ba te moy yowmal qiyam yowma bis ba nga xamne yaqumu dana taxaw annasir ñep ni rabbil alamin ci seen borom ku nek taxaw ci sa kanamu borom ak malaaka yim boole nit ñi ñu leen di régler yalla ne nak ki nga xamne da fay tapale da fay neusal ki nat gi ni nat xana fatlikuul bis bi bis bu mag ndax ki de bañ def ko ci biir bammel day dekk bobu ñukoy dekkil ak de gi ngay de bo ci defam sa xel do tapale sunu borom ne kala inna kitabal fujjar la fi sijjin kala inna kitabal fujjar la fi sijjin wama adraka ma sijjin kitabum marqum waylun yawma idhin lil mukaththibin yalla nek kalla jajji kalimatu zajrin kalla jajji inna kitabal fujjar yegal ne terey kacior yi jef ju bon giñi def malaka mi diko bind def ko ci ben terey ni yalla ne terey bobu la fi sijjin ma nga ca place buñ wax sijjin ma nga nek ca jurom ñaar lu suuf ci jurom ñaar lu suuf espace la bo xamne nit mënu fa aggi malaka yi buñu bindé sa jëf yu bari ba para fofu lañ ko jëmé yalla néna bo nalak mala ñaari malaka yo xamné ñu tedd lañ ci ay bind kat lañ lu leen yalla diggal rek ñi def lu leen diggal ñi def ko waaw moy nak kala jajji inna kitabal fujjar naka téré bañ bind jëfi kacior yi la fi sijjin ma nga ca place buñu wax sijjin yalla nak jangale kat bu magla wama adraka ma sijjin
wa ma adraka ma sijjin ma dakh duma la xamal lan moy sijjin muneko kitabun marqum waylun yawma idhin mukaththibin kitabun marqum kitabun abtir la bo xamne marqum buñu bind la tek ci ben place bo xamne loxo doomu adam munu fa ag bay soppi lañ ci bind manako waylun yawma idhin lil mukaththibin waylun ak alku waylun ak perte waylun ak mbugal lil mukaththibin ñel na weddi kat yi yawma idhin kërëp bis penc ëllëg yowmal qiyam weddi kat yi mbugal ñel na lañ waylun yawma idhin lil mukaththibin toskare ak alku ak mbugal ñel na ñi nga xamne dañuy wedd xam nga batu kazzaba ak kazzaba bokku ñu ñi firi bu amé sidda wedd lay firi wedd kazzaba moy weddina kazzaba moy fenna iza hadatha kazzaba isga mais nak bu amé sidda rek wedd lay firi motax kazzaba moy weddina kazzaba moy fenna yalla nak jël batu mukaththibin waylun yawma idhin lil mukaththibin waylun mbugal lil mukaththibin ñel na weddi kat yi waw yawma idhin kirab bistent yawmal khiyam bis ba nga xane mom lañuy régler nit ñi ñi doon tapale ci seeni wax ak seeni jëf waw ba yalla tuddu len al mutaffifun xamna firi bi fi lañ koy yamale ba benen aljuma insha Allah ñu andi li ci dess ci kartonu yalla ñi ngi nuyu ñepp di lokkel ñepp seen mbokk Ismaïla Gueye wassalamu alaykum wa rahmatullah.